nga xamee ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ko nag ci tukki bi géej gi bi mu ñëwee ay weer la defaat Touba ginnaaw bi nag ñi nga xam ne ñooy tubaab bi daal di koy yóbbu Mauritanie ca gànnaar naan comme que day jaay bari xam-xam rek bu demee dina fa fekk ñoo xam ne nii ñoo ko ëpp xam-xam waaye tamit nit ku ñuul la bu demee dina fa fekk ay nit ñu weex kon yóbbu gi ñu ko doon yóbbu foofu ca Mauritanie dañ ko doon def rek ngir bëgg koo sous-estimer bëgg koo ñàkkal fulla waaye xamuñu woon ne loola ak pay la goo xam ne nii yàlla da ko doon fay moo tax mu naan lam yakku sayru ak sasin siwaa jaza sama dox gi ma doon dox ci Aksas te mooy 1903 ak pay rek la woon bi nga xamee ne nag ñëw na foofa ca gànnaar xam ngeen ne jaar na Sarsara ndax koor ga nga xam ne moom la njëkk def gànnaar moo ngi ko fekk Sarsara googu nag tey duñoo bëgg a ñëw ci ay histoire yoo xam ne nii xew na fa te bokk na ci mooy yónnente ba nga xam ne moom la yónnee woon ca Ndar waaye tamit mbooloo ma nga xam ne ñoo ko seet si woon giirug Banu Daymaan ba mu defoon ci benn xasida bu siiw ñu koy wax Hamdi wa Shukri ak tamit beneen histoire boo xam ne ni xew na fa di histoire bu yéeme te mooy Ahmadou Fall moom nga xam ne Serigne Touba da ko soloon alquran ba tey loolu ca Sarsara la xewee kon ci kanam tuuti dinañ ñëw ci histoire yooyu yépp kon foofa ca Sarsara fa la yónnee woon Serigne Ibra Dior ca Saint-Louis Ndar doon ko yónni ab téere bu ñuy wax Mawaahibu Laduniya mu nekk téere bu mag bu siiw noonu nag Serigne Ibra Dior dal di dem Saint-Louis jóge Mauritanie doon wëri ji téere boobu noonee bi nga xamee ne nag dem na mu wër ko ba sonn gisu ko noonu nag Serigne Ibra Dior daal ci am njàqare lool ci yónni gi nga xam ne daal moom la ko sëriñ bi doon yónni lool di ko wutloo ba noppi mënu koo am bi nga xamee ne nag mi ngi dëpp mu daal di romb kërug benn wëllëreem bu ñuy wax a Cheikh Ahmad Ibn Boud bi mu fa jaare nag mu daal di koy ziyaara saafuwante ak moom noonu mu xamal ko ne ko Cheikh Ahmadou Bamba kat moo ko yónni woon ab téere bu ñuy wax Mawaahibu Laduniya waaye amu ko noonu nag a Cheikh Ahmad daal di dugg xool ay téereem daal di génne ñaari xaaji téere bi yëpp daal di koy jox Serigne Ibra Dior ne ko boo demee nga joxal ma ko Cheikh Ahmadou Bamba nee ko maa ko jox hadiya ngir yàlla noonu nag Serigne Ibra Dior daal di fay bàyyi ko daal di dellu Mauritania ca Sarsara jox ko Serigne Touba bi nga ko joxee nag nee na Serigne Touba daal di ciy bëgg lool ba boo xoolee xaru kanam gi sax da ngay gis mbégte mi mu am ci hadiya ji nga xam ne moom la ko a Cheikh Ahmad jox waaye pour wan la rek dayoo bi nga xam ne moom la jox hadiya Serigne Touba am mooy bi nga xamee ne a Cheikh Ahmad jox na ko téere boobu noonu hadiya Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba dafa bind ab lettre tàmbalee ko ci allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfaatihi lima uxlaqa wal xaatimi mu tàmbalee ko ci salaatul faatih di ko ci sant daal di ne ko Cheikh Ahmad Tidiane de gërëm na la yonent bi it nuyu na la mu nekk lettre bu gudd waaye ci tënk rek Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba béggoon na ci ba bind ci lettre di ko ci yëgal nuyu gu ko yonent bi di nuyu moom ak Cheikh Ahmad ak gërëm gu ko Cheikh Ahmad Tidiane gërëm ba tey tamit foofa ca Sarsara fa la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran bët ak bët yaram ak yaram gémmiñ ak gémmiñ loxo ak loxo nga xam ne mi ngi nekkoon moment bu doy waar moment bu kiimaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko fa wérdu gi nga xam ne moom la ñuy wax wérdul muridiya mooy wérdul maxuud
foofa it ca Sarsara ay nit ñu bari seet si nañ ko fa, ñii ñëw di ziyaara si, ñii ñëw di jël si ci werdu wi. ba tey ña ko fa ziyaara si bokk na ci mooy tribu boobu ñuy wax Banu Daymaan, mooy giirug Banu Daymaan nga xam ne ñi ngi dëkk foofa ca Mauritanie. ci ziyaare googu nga xam ne nag ci la ko Banu Daymaan ziyaare si, ci la bind xasida googu nga xam ne moom la ñuy wax hamdi wa shukri. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba tàmbalee ko ci hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara. maa ngi sant yàlla, di ko sant ci sama làmmiñ, di ko sant ci sama xol, moom yàlla mi nga xam ne gërëm na ma gërëm gu ànd ak xarab. lahu sanaa'i wa ridwaani bila saxatin musqaadali min bani daymaana ansaara. maa ngi koy tagg di ko gërëm moom yàlla ci lu dul benn xarab, ci bi nga xamee ne wommatal na ma ñu may dimbale ci Banu Daymaan. lillahi kulli lada abaari makrumatin min hartaxalna wa fiha jamma man zaara. sama lépp de ñeel na yàlla ca ba ma nekkee ca teeni tàng yooyu noonee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñama fa ziyaare si bari woon lool. inna alladina ila Sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daareeni aw zaara. ma daal di ne ñi nga xam ne ñëw nañ ziyaare si ma foofa ca Sarsara tàqalikoo nañ ak ay bàkkaar ci àdduna ak ci àllaaxira. nga xam ne kon hamdi wa shukri yi sëriñ bi mi ngi ko bindee foofa ca Sarsara. foofa ca Sarsara nag fala histoire bu yéeme boobu noonu xewee nag, te mooy histoire Ahmadou Fall. ndax waxoon naa leen ko ci ginnaaw, sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba koor gi nga xam ne moo ko njëkk a fekk Mauritanie, koor ga ma ngi ko defee Sarsara. bi nga xamee ne nag koor gi mi ngi bëgg a ñëw, dafa am benn naar boo xam ne nii dafa def istixaara. naar bi nag moom dafa bëggoon a man alxuraan, ndax dafa jàng ba sonn daal mënut a xam alxuraan. mu daal di def nag istixaara daal di ne xaaral daal ma dem ca Cheikh Ahmadou Bamba, moom daal yàlla may na ko bu ma demee yaakaar naa dina lijjanti samay mbir. mu daal di nag bu fekkee dem naa mu neex a gis, ma xam ne sama aaju dina faju. bu fekkee ne nag neexut a gis, ma xam ne sama aaju du faju. mu daal di ànd ak yeneen ñaari nit daal di ñëw kon Sarsara. bi nga xamee ne ñëw na fekk Sëriñ Tuubaa génnoon doon doxantu ci xayma gi, noonu mu dajee fa ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba moom ak yeneen ñaari yooyu noonu. yeneen ñaari nag ñoom li leen indiwoon ci Sëriñ Tuubaa mooy sàkku ndimbal, ndax ñoom dañoo amoon bor, daal di sàkku ci Sëriñ Tuubaa ngir mu fayal leen seen bor boobu. Sëriñ Tuubaa daal leen ciy dimbale fayal leen ko. noonu nag naar bi Mouhamadou Fall daal di wax Cheikh Ahmadou Bamba daal di ne ko, man de sëriñ bi li ma fi indi mooy nga dimbale ma ci alxuraan, ndax man dama bokk ci askan woo xam ne nii boo mukkalul alxuraan, boo mënoon alxuraan daal daanaka duñ la teg fenn, te man dem naa fu nekk jàng naa mënumaa xam, ma bëggoon nga dimbale ma ci alxuraan. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di ne ko, lu tax sàkkuwoo sa ñaari ñi liñ sàkku. noonu Ahmadou Fall daal dina ko, ñoom loolu lañ bëgg, waaye man daal alxuraan moo ma yitte, loolu laa bëgg. Sëriñ Tuubaa nag daal dina ko, comme que koor gi dee bëgg a ñëw te jaamu yàlla yi ma ci war a def, li nga xam ne dafa maa war ci sama diggante ak sama borom daf may njett dafa bari, dangay dem ba koor gi jeex nga ñëwaat. noonu nag Mouhamadou Fall daal di delluwaat ca yitte. bi nga xamee ne nag koor gi jeex na nag mu daal di ñëwaat toog ci bunt bi. noonu Sëriñ Tuubaa génn ñëw daal di ne ko, yow de yaa fi ñëwoon bi ñu bëgg a koor, doon wax ne dangaa bëgg ku la dimbali ci alxuraan. mu ne ko, waaw man la de. sëriñ bi ne ko, jàll sil. Mouhamadou Fall daal di dugg si daal di toog. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di jël loxo bi daal di koy dóor ci bopp bi daal di ne ko, iqra. Mouhamadou Fall tàmbali, a'uudu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani irrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin,
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin noonu mu continué ko ba laa yajidu maa yunfiqun Sëriñ Tuubaa daal di ne ko xif xasbuk doy na taxawal nga xam ne kon tari na ñaar fukki isib Sëriñ Tuubaa nag daal di ne ko kon demal ba suba nga ñëwaat ca suba ga nag mu daal di ñëwaat daal di toog Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di dóor loxo bi ci bopp bi daal di ne ko iqra mu tàmbali innama sabilu ala alladina yastadinuka wa hum aghniyaa radu bi an yakunu maa alxawaalifa wa tabaa allahu ala qulubihim fa hum laa yaalamuun noonu mu daal di tari ba wallahu ya'lamu ma tasnaun ca suuratu Ankabut muy ñaar fukki sib Sëriñ Tuubaa ne ko xasbuk xiif taxawal ne ko demal ba suba nga ñëwaat ca suba ga mu daal di ñëwaat daal di toog Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba daal di dóor loxo ci bopp bi ne ko iqra mu tàmbali wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsanu illa alladina zalamu minhum wa qulu amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidu wa nahnu lahu muslimun noonu nag mukkoon ne di tari ba minal jinnati wan naasi nga xam ne mooy ñaar fukkeeli isib yi nga xam ne ñoo mottali kaamil bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa may na ko alquran ci ñett fan kenn mës a gis lu mel noonu mu nekkoon koo xam ne ni moom si Ahmadou Bamba aajo joo masaana am lum rëy rëy boo ñëwee mu fajal la ko moo xam ci mbirum cas social la moo xam da nga am aajoy xam-xam wala aajoy alquran may na nit alquran may na nit xam-xam loolu nag day dëggal lam doon wax rek naan wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri dha naf'in bila darrin mooy dha naf'in bila darrin googu noonu nga xam ne day jariñe te du lore loolu lii ba tey da koy tekki kon histoire boobu nga xam ne ci la sëriñ bi maye woon alquran Mouhamadou Fall ci ñetti fan mi ngi xew woon foofu kon ca Sarsara ca Mauritanie kon histoire boobu lañ leen indiloon ci benn ci histoire Sëriñ Touba yi ñi leen ko doon dëgtal fii ci Télé Touba ñi ngi leen di jox dig daje ci beneen histoire wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ila liqa.